xamoo Sonko tey ñi ko gën a yàqal ci politique am ñi gën a salteel politique Sonko tey xam nga ñan la ñu nekk Europe billaay wallaay ay Tunkara ay Gigi ay Akhenaton ay Mollah Morgun ay Rassaman yenn Baye Fall yu soi-disant yenn Baye Fall yu yenn ñi nekk Europe raté seen vie tiim seen téléphone ndeysaan di wax rek lu ñu maîtriser wul di wax rek lu ñu maîtriser wul billaay wallaay watalaay perte seen adduna raté seen adduna bëgg rattrapé wu ci Sénégal bi ñu def noonu ñooñu ñoo yàqal Sonko politique am billaay wallaay Sonko nekkul ay affaire de Adji Sarr ak affaire de militaire bu jigéen bi déedéet Sonko ñi ko yàqal politique am mooy ndaw yi ñi mu jël pour ñu xeexal ko ñooñu du ñooñu xamuñu ni ñuy combattre politique politique da nga ciy yaru da nga ciy judd yaru ci màgg ci ba pare jàng gis nga boo bëggee jiite réew ndeysaan waroo ut ay booy yoo xamante ne tekkiwuñu dara maîtriser wuñu dara xamuñu dara ci àdduna nga naan da nga leen di jiital da ngay ut ay mag jiital leen ndax dañoo ne mag mat naa bàyyi cim réew mag mat naa bàyyi cim réew waaw xale nag mooy dooni magu ëllëg waaye magu tey nañ ko jël wekk ko def ko kilifa waaw ñun ba ñu màggee ba ñu juddoo ba tey sunu bàyyi ak sunu maam yi fii la ñu fekk kilifa yi jox leen cër nag weg leen waaye yow nga bëgg a nekk président Sénégal bëgg a jël ay noonu Sénégal jiital leen non mës a nekk président Sénégal boo ko bëggee nekk da ngay gis da ngay xool ñu fier ci Sénégal bëgg Sénégal nekk biir Sénégal nga jiital leen ñu xeexal la ci sa combat politique waaye ñoo xam ne nekkuñu Sénégal ay jihadiste ay rebelle ay nit ñoo xamante ne dañoo maîtriser affaire rebelle te Sénégal doxul ci ay rebelle nga bëgg leen jël bëgg leen jiital pour jiital réew mi loolu doo mës a jiite réew Sénégal ndax kilifa yi nekk Sénégal jiital réew mi duñu ay ngaaka billaay wallaay duñu ay ngaaka billaay wallaay li may wax ni lu leer la Sonko ñi yàq politique am mooy ñi mu jël jiital leen ñu koy xeexal te nekk Europe ñoo yàq politique Sonko ñoo yàqal Sonko ci àdduna mais Sonko tey jii nii bu fekkoon ne ay kilifa ñoo nekk ci kanamam kenn ku nekk Europe jàppalewu ko benn manka bu nekk Europe di saaga kilifa diine yi di wax lu ñaaw kilifa diine yi di tegg warma di saaga président de la république bu dul woon ñooñu tey jii nii tey jii bu doon ñu am maîtrise Sénégal nekk biir Sénégal ñooy jàppale Sonko kon Sonko weesu na fii mais Sonko ay noonam ñoo koy jàppale ay noonu Sonko ñooy jàppale Sonko li ma lay wax ni xamoo ko sax Sonko non kenn mënu koo gis di ko bañ déedéet mais ñi naan dañ koy jàppale ñoo ko yokk ay noon ñooñu ñoo yokk Sonko ay noon ba yàqal Sonko politique am ba tëj la ko ci kaso bi ndax ñooñu duñu ay royuwaay Sénégal boo ko bëggee bëgg a jiite Sénégal bëgg a ànd ak kuy jiite Sénégal da ngay nekk Sénégal xeexal Sénégal ay nekk Europe naan da ngay xeexal Sénégal di ci ay saaga ay ndey ci ay manipulation di manipuler boy yi di woo boy yi ci ñaaw tëf naan leen dem leen ngeen taal bitigu jaambur yi dem leen ngeen taal station yi dem leen ngeen yàq kër jaambur yi dem leen ngeen dajji kër jaambur yi am na ay xaalis loolu mooy ànd ak ku bëgg a jiite réew boo bëggee jiite réew sa wax day rafet boo bëggee jiite réew sa defin day rafet boo bëggee jiite réew ñu ngay àndal seen kàddu day rafet loolu mooy dëgg kenn xañul Sonko liberté ñi xañ Sonko liberté ba duggoo ko ci biir kase bi mooy ñi nekk Europe ñoo yàq Sonko yàqal politique Sonko nekk ay noonu Sonko président Macky Sall gàcce nga alaama kenn mënul teg ci daram bi lu ñaaw ndax génnewul benn ndaw ne ko kaay rayante parce que Seydina Mohamed yaay gor